tey jii ku nekk xam na fi fii ci kër gi moom yàgg di fi ñëw li ñuy wax rek mooy dinaa wax baara dana si mottali programme bi nag ñu jox amu goye mu àggale xëy na yaatu nii mais loo gis rek am na lu ko waral maag Abdou Khader noo ci yóbboo ma ne ko moom ren mu jox ma ay programme yu bare yi nga xam ne moo nekk ci kanamam moom ren sama sëriñ moom mënuma ñàkk mu ñëw toog fii ci place bi man ko loolu nangul nañ la ko te incha allah yaakaar naa ne lu ma nangu yow rek sëriñ bi danga ko nangu wax nga ma ko looloo tax ma am sañ-sañ waxaat loolu xam ne Abdou Khader xew-xewam bu wootee ëpp na néeg bi mais ren wootewul parce que duñ sa waxtaane mu yemale ko si mbokk xaritam yi ak taalibe sëñ baaba yi ñu ñëw eggale programme ziyaare bi ñun amuñu lu ñu wax lu dul rek di wax ne sëñ baaba mii ku nekk xam na ne mu mel si digganteem ak Abdou Khader mooy sëriñam Abdou Khader amul ñaari sëriñ wala ñaari benn sëriñ daam te sëriñam am na fu mu ko teg mu teg ko fa ku am sa sëriñ am sa doom tuddi ko coofee mënu ko weesu te loolu defal na ko mu nekk xaritam waaw kon nag loolu moo wax bu baax kon alhamdulilah man nag damay répété rek mënuma yokk la ma xam rek laay wax xam naa daal digganteem ak sëriñam ak najaayam ak waajuram bu góor ak bu jigéen fonk na lool loolu man mën naa ko seede mu fonk encore fu mu dem rek am na fa nit yu baax kii toog nii yaakaar naa ne moo di chef de quartier fële si Aïda Madi yàlla yokk aussi yàlla def aussi mu di taalibe kër gi kon tout le temps moom itam lu Abdou Khader xewle rek ba sa Mauritanie dafay ñëw ànd ak moom di ñëw kon Abdou Khader man ñam ko xamal rek ñoo baax laa ko xam di wax seen imam bi nga xamee ni ndeysaan xamal nañ ko si mbeng la ñu xamoon luñ jëkkoon xam mais yàlla def mu dawluñu ñoom la koy ñaanal aussi nga yàgg di ko ñaanal yàlla bàyyi li si kanamu ñi nga xamee ni ñoom nga jiite imaamu ratib bi nga xamee ni mooy fii Kër Massar encore ñëw na kon nag yow Kër Massar nga nekk ba léegi kon maa ngi jégul sax kóllëre googu loolu mënuñu si bañ ñàkk wax moo tax ma ne ni ñu mboolu boo xasee toog nga yëkkati leen déranger leen bëgg leen dajal wax ak ñoom day xaw jafe moo tax ma ni ñu àggale programme bi rek kon ñu xam ne daal sëñ Baba Abdou Khader amul dara la nga xamee ne seen déggante lu kër gi fonk na ñëpp ñi nga xamee ne ñu ay xeetam la ay doomu ay xeetu baayam ak ay miinu ndeyam ñëpp la fonk ko man naa ko seedeel ndax man du ma wax nit mukk lu ko neex la ma gis ci moom rek laa koy seedeel mais xam naa ko fonk ay mbokkam la ku fonk aussi ay dëkkaaleem la ku fonk ay soxnaam la najaayam nag lu moo def ci moom man maay doom lu mu siy jàppale xam naa ko kon maa ngi si sant bu ko neexul mu bañ ko def nit ne am nga sa najaay ay doom nga bàyyi ay doom mooy moom macha allah fu mu nekk si hôpital bi lu fa manqué lu mu yëg rek bala ma ngaa def sa mu ñëw def kon nag loolu maa ngi la si ñaanul baax fii laa la ko mën a waxee li des nag muy programme ziyaare bi programme ziyaare bi nag yàgg nañ di ko waxtaane tey jii lu fi ñëwaat mooy ziyaare bi ñëw na ñu ngi tombeek le 12 le 13 moom mooy programme bi loolu nag dama koy bàyyi si daayira Dakar ak Umar Bay nga xam ne moo jiite délégation bi lii rek laa doon bëgg a wax maa ngi jéggal ñëpp lu si manqué rek si man la waaye waroon naa mën wax lu ëpp li di des baara dañ ko àggale jox Umar Bay ak daayira Dakar ñu àggale programme bi ma yaakaar naa ne loolu mooy programme mission bi macha allah. bu nu bëggoon mu ëpp nii mu ëpp nii donc kon loolu lu nu waxtaanee du ma si dellu soit ba jàppe ko nii defe ko nii li si kanam loolu sama ponkol mi yow doon wax naan le 8 ak après le 8 bii nag aussi ziar bu ndaw bi après ngeen di comprendre
après bi dina am après bu ñu jógee dina xam li taxoon ñu dal di koy def nii bu yam ndax am na luy ñëwaat du dëgg donc après am na après ziar du dëgg wala déet macha allah moo goog qui comprend voilà donc loolu daal di ñëwaat ma ni kon ñu ngi sant yàlla bu baax sëñ bi di wax ni di jaajëfal ñëpp ña nga xam ne ñu ngi fi teew liñ fi doon teewee rek bu ngeen xoolee démb si annonce yi ba may wax cité bi dama ni Baobab Kër Massar fii ñun noonu lañ ko tuddee ci wàllu ziar bi Baobab Kër Massar yéen fii xëy na Baobab rek ngeen tuddee sa bopp mais mun ci annonce bi daan ko déglu Baobab Kër Massar lañ ko tuddee ndax fii mënuñu ko tuddee Baobab kese liñ fiy def di wax ñu ngi koy defee Baobab te kër waa Massar ñoo fi ëpp sax daanaka bu chef de village ba ñëwee imam bi ñëw ça veut dire que ñoo ñëw nañu loolu nag su ma si bëgg indi rek mooy ni kóllëre te li nga doon wax ci lu baax ci sama rakk bi ci lu mu nekk woon foofu ba loolu moo indi foofu mu jóge fa moom na fa jóge bëri na ña nga xam ne boo toxoo si benn quartier rek fàtte nga leen ñu fàtte la waaye nga jóge si benn zone lépp loo xewal fi muy si takk muy si njënte lépp lu xew si Abdou Khadir boo ñëw gis fa imam gis fa délégué de quartier ak waa Kër Massar kon bokk liggéey na fa liggéey bu rafet fii ne tam ba nu ñëwee nekk nun fi toog nun fi waa Kër Massar yi ñoo ko fi juuti moom ndax moom ba mu demee jàkka ja ma nga nekk si jàkka ja di réunion ba mu ñëw fi fekk fi waa Kër Massar di jéggoo dun na ko déedéet nun ñu ngi à l'aise ñun ñëw nun suñu bés ñu ngi ko organisé di dégg loolu lañu wax de ah imam loolu la ñëw fekk kon loolu day gën a firnde rek li mu doon li ci ñaar ñi mooy benn fi mu dëkk fa fii mu dëkkee taxawaay boobu la fi am ba loolu tax ba nu ñëwee fi ñu ngi ko fekk sa réunion jàkka ja kon macha allah yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla aussi dolli bu baax a baax dégganteem ak sëriñ bi moom du ma si wax ndax sëriñ bi sëriñ la waaye kilifa la te nijaay ka nga xam ne tey nijaay li si nun bàyyi la si nun kon daanaka lépp li si nun ndax nekk sëriñ rek lu foor la waaye nit ki bu nekkee sa waajuret loolu dafa gën a rawati yàlla suturaal ñu ba boobu ba léegi ñu itam ñu ngi si góorgóor lu nu mën lu ñuy ñaan kay mooy suñu njaboot yi ak képp ka nga xam ne xam nga nu nga gis loolu ba mën a topp loolu ndax li si bàyyi woon suñuy maam topp lañu si moon si bàyyi tey ba kee fee mu toog tey jii toogal fa suñu papa Amdou Baba mu toogal ko fi kon loolu lu yàgg la sëriñ beeg neex a àndal ndax ka nga xam ni loo xewle loo am problème moom ñëw na taxaw beneen ba sonnalul benn taalibe te du wax benn taalibe kaay toogal foofu rek ngay caaxaan nag def lu la neex bu ma la ñaanale mu nangu déedéet képp ka nga xam ne juboo ngoog sa borom moom mën nga am ñaanam pour jubóoloog sa borom mënul si yow dara moo tax lu muy jëkk xiir moo ñu fexe jubóog suñu borom te jubóog sa borom du dara lu dul lépp nga respecté charia bi sunna bi lépp nga respecté ko di ko doxal waaw mu jëm si waajur mu jëm si wàllu dëkkaale mu jëm si sa wàllu si sa diine yooyu yëpp nga taxaw si kon si loolu lu ñuy xiir ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba mu yàgg lool mu am benn bés nag ba nga xam ni bés boobu mooy waral lii ndax si bés boobu bu koy préparé te def tournée di dem si seetiwaat di nemmeeku taalibe yi ak fépp fa nga xam ne am na fa benn kóllëreem loolu moo ko indi fii loolu moo ko indi biig sama kër fale reere loolu moo ko indi démb kër Mamadou Cissé loolu moo ko yóbbu Thiès Gandiol dëkk yi muy romb yëpp waalo moom dama ko jëlale Caaroy Azur ba si kër yaat mii ma leen di sant baax daayira Dakar bi ndax ñoom bu sëriñ bi xasee dugg si fii daayira Dakar daanaka moo ko jël en charge ba balaa muy dellu te suba incha allah kër Roqee Sarr Adja Roqee Sarr fal ñuy daje loolu yëpp nag lu ko waral préparé lu ñaari bés muy alxamis 12 ak samedi 13 ñaari bés yooyu nekk bés ya ak vendredi 12 ak vendredi 13 ak jeudi 12 vendredi 13 mu nekk ñaari bés ya nga xam ni bés yu am solo la ndax alxamis bi seen ñuy duñ si dafa am ay ñaan yu am solo ñu siy def guddi bi muy sóoratul kaaf boobu ñuy jàng ba ne suba la guddi ajuma bi ñaan sa ëllëg saat ñu dem sa sëg ya armeel ya bërëb ba ñaan fa wàcce fa ay kaamil ñaan fa loolu yëpp nag bu ngeen ko xoolee ak bu nekk buñ koy def day tombeek weeru koor bi jot maanaam day tombeek daanaka ajuma bu mujj si koor gi lu ñu siy jublu mooy ñu ngi ziar boobu ñuy ziar delluwaat suñu borom raxasaat xol yi ben la kuy sanguwaat lu bees balaa nga jublu si weer bu màgg boobu looloo tax depuis suñu ay maamati maam ñu koy def at bu nekk muy dëppook loolu bu ñuy waajal koor bi bii nag ci dat yooyu ma wax lay tombeel ñu si woo ñëpp di si ñaan ñëpp ku ko yàlla mën loo nga teew fa ñu fa ba sa teew ñëpp rëccuwun
ñi foo sa teew ñëpp répondre ko ndax alxuraan lañ fay def luñ fay wax jàng alxuraan lañ fay def ñaanal ñu dawlu ñu fay def ñaanal suñu bopp ñaanal réew yi ñaari réew ya nga xam ne ñoo ko seq mu nekk diggante Mauritanie ak Sénégal kon loolu moom ñu ngi si woo ñëpp te chaque année mooy waral woote bii ni ñu koy defee nii daan ko def si télévision bi def ko si dëkk yu mu jaar yëpp macha allah kon ñi ngi sant bu baax a baax ñi jiite ànd ak sëriñ bi te boobu ba léegi depuis ban départ waalo ba tey chaque jour ñooy nekk te xam nga ni loolu metti na loo tax sëñ bi gis nga ko macha allah dafa sonn te dooleem attanatu ko léegi waaye macha allah bëgg ak nu mu mel si doomu aadama rek moo tax muy ànd ak nun di ko def ba léegi nii kon du ma pare rek jox waa Kër Massar yi jaarale ko si imam yi ñu joxe seen kàddu ak délégué de quartier ak bu a fekkee ña nga xam ne si dëkkaale yi ñu ngi fi aussi ñu jox leen di santaat bu baax a baax sëñ Mamadou Lamine Njëgeen moom itam ndax toujours njabootam ñi ngi fi nekk di teew di ànd ak ñun bés bi ñu ngi leen di ñoom itam di sant di rafetlu ñun teeroo léegi sëriñ bi macha allah sànq ba nga may wax naan nanu avancé boobu sëñ bi moo ko jox ndigal ci loolu ndax yëg-yëg ba nga xam ni am na ko ci la nga xam ni ñoom ñu ngi koy taxawee toujours si bésu sëriñ bi muy fii muy si buñ demee Talxaaya ziar bi taxawaay ba nga xam ne ñoom ñu ngi ko am donc ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax